أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين mbokk yi assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu ñu ngi leen di nuyu di leen ndokkeel ñaan yàlla borom bi subhaanahu wa taala defal ñu tawfeex defal leen ñu war a waxtaane tey nag wax ju am solo yoo xam ne si moo gën jëm ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lan mooy mandarga yi nga xamee ne may wane ne jaam bi bëgg na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di mbir moo xam ne doonu sax loo xam ne jaam bi ab choix la ci am su ko neexee def ko su ko neexee du ko def waaye daa bokk ci li nga xamee ne en tant que mu ne moom ab musulman la ab jullit la daa bokk ci li mu war a matal ak njulitam doog a mat wala ak njulitam doog a wér ndax ku ñu war a topp ci lépp il faut que mu gën a la sa lépp ndax lu mu la def loo rek nga topp ko te doo ca am benn sukk sàkk loolu kese la ku ñu war a topp ci lépp il faut que mu gën a la sa lépp ba lu mu la digal lu ne da nga bàyyi lu ne pour def loola loolu moo tax sopp ko du choix waaye fonk la ci lislaam ak ngëm du mat baa mu sotti ndare mu am noona bëgg ko nag di lu ñu yàlla digal di tax li tax yàlla bëgg la may nga bëgg rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ndax bi yàlla naan qul in kuntum tuhibbuna allaha fattabi'uni su fekkee bëgg ngeen yàlla ak bëgg ngeen yàlla ñun saasala mooy wax yàlla di ko wax ne ko waxal nit ñi neen ndem bëgg nañ yàlla mi seen borom nañ topp rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ndax moom moo ko yónni te topp loñ te sang bi rek la yàlla joxañ dib référence boo xam ne ku ca topp doo juum mukk ndax du def luy juunu du doon lu muy wax du doon lu muy def du doon lu muy fas ndax doon la ko yàlla tànn ni ku mat buñ ne nit ku mat amut waaye bu mu des moom sallallahu alayhi wa sallam doon ku mat ci ay jikkoom ku mat ci ay doxalinam ku mat ci ay pas-pasam ku mat ci ay xalaatam ci léppam na ndox yàlla tànne ba bëgg ko doon loo xam ne si daa nekk min samimil iman ci liy mottali ak ngëm li koy tax a mat su fekkente ne bii nag nit ki day woote woon ne bëgg na yonent bi sallallahu alayhi wasallam def jullit rek mu ne laa bëgg na yonent bi sallallahu alayhi wasallam man lay wax waaw waaye bëgg googu dafa am ay mandarga yu ne ci moom yoo xam ne du rek nga wax ko ñu wax la ko nga ne waaw ñu yem ca lii dañ koy gis ci yow mooy bëgg la mu bëggoon moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bëgg la mu bëggoon bañ la mu bañoon nit kër mu ne daa koo bëgg di def loolu moom bëggu daa koo bëgg di def loolu moom bëggu ko woon wala bàyyi lool dafa jaa sonn lool te ca sonal nit ñi di leen ca ñaax ngay woote woo ak bëgg ko te defoo ko ndax kat nit su bëggee kum sopp ku ne daf koy topp ñi nga xamee nit yi adduna dong lañ sax xale yi leen bëgg di leen roy seen style la ñuy topp ci ak colin ci ak waxin ci ak lépp sax ndax nee ñu dañu leen a bëgg kon bëgg la mu bëggoon di ca dox te la ci jiitu mooy alquranul karim ak waxi yàlla bëgg ay waxam ak sunnaam aw yoonam doxalinam léppam rek neex la bul te xebet leen bul am lenn loo cay xebet
kazalika la jiitu mooy roy ko itam nente bi doon koo xam ne si yàlla dañu ko joxoñ pour ñu roy doon ku ñuy jaam waaye dañuy jaamoo yàlla ni muy jaamoo yàlla ndax ñun moom la ñu yàlla joxañ ci ne kii seen royewaay la bopp ku ko topp ci la muy def doo rëcc boo taxawee sa kanamu borom laqad kaana lakum fi rasulillahi uswatun xasana liman kaana yarju llaha wal yawmal axir royewaay la bu rafet bu ma sëkk ñel képp koo xam ne si yaakaar na ëllëg yamal xiyaam yaakaar na yàlla yaakaar na yamal xiyaam bis penc dana ñëw ñu àtte la benn royuwaay ni boo xam ne si soo ci toppee saw yoon doo ko rëcc mukk loolu la ñu yàlla wax ci alquran kon dëppoog moom ci ay pas-pas na mu fase diine ji waaye dëppoog moom ci ay doxalin dëppoog moom ci ak jaam yàlla kenn mënul jaamu yàlla ci àdduna jaamu yàlla goo xam ne si jaam yàlla ñu ko tuddee te rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam xamu jaam yàlla lañ ko tuddee waaye rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam andiwu ko fii ndax moom la yàlla mujj présenté ci kaw suuf mu nekk comme yeneen bi ñu wax naan yàlla di ko wax mu ñuy nettali ñuy dégg kon jaam yàlla goo xam ne si yaa ngi koy def te bu rasulullah sallallahu alayhi wasallam fekkoon la nga di ko def da lay laaj waaye lii lan la xamal ne loolu moom du jaam yàlla loo keree sa bopp la di ko def waaye du lum xam moom laysa min hadihi sallallahu alayhi wa sallam du ak bind ko du lum tegtaloo du loo xam ne si ñaaxe na ja waaye doxalin sa suluk sa jikko say teggin yépp def ko moom sang bi sallallahu alayhi wa sallam kenn mos koo béccingal wala jéppi ko ci ay jikkoom ay noonam sax ñi ko bañoon ci laneen lañ koy xas ci diine ji mu indi xañ na waaye luñ koy xebate ci laneen ci jikkoom ci doxalin wala ci waxinam amut ndax ñoom sax ñoo ko tudde woon al amin avant ñu koy yónni ñoom ñoo ko tuddee al amin ku wóor demoon nañ ba lépp lu ñuy yore moom bañ a sànk moom lañ koy dénk ndax wóolu ko ay rafetlu ay jikkoom ak doxalinam ba buñ masaan am problème lu mu ca waxe rek loolu la ñëpp di def avant muy nekk yonente dund na ñeent fukki at nekk ci biir société bi di dund comme ñëpp waaye ràññi ko ci ay jikkoom ak doxalinam ba ñëpp xam ko tudde ko al amin wooteegu diine waaye doy na ñëpp xalaatam doy na jamono jooja lu mu wax xuloo bu mu fekkee su ko àttee lam ca wax loolu la ñëpp di def kon suluukam nit ki daal daa war a doon koo xam ne ay jikkoom ay jikkoom daf lay présenté jël sax ngay wax nit yow a kan waaye say jikko rek daf koy présenté xam nga mu xam yow yaay kan lay sa bit daroora nga di wax nit ñi ne yaay kan waaye soo jëfee nit ñi xam yow yaay kan sa jikko ak sa teggin na doon luy xamloo nit ñi ki nga xamee ne moo la yar ki la yar waaye au lieu que nga leen koy wax au lieu que nga taxaw naa ne jiw moo ma yar defal jikko yu rafet ci kanamu nit ñi ba nit ñi laaj la kan moo la yar wala ñu ne la xanaa jiw moo la yar kon bu la rasulullah sallallahu alayhi wasallam yaree wala boo yaroo ci doxalinam su boobaa kenn du la béccingal ci lenn sa jikko dana rafet sa doxalanteeg sa jëflanteeg nit ñi du am problème ndax lu ne daana ko dékku lu ne waxees na ko mu ko daa muñ du sax tontu ba yàlla di ko tontu waaye ay jikko yu rafet yoo xam ne ci ñëpp tàmbale koy ci sa bopp ci say mbokk ci say dëkkandoo ci sa mbokk jullit ba ci say dëkkandoo yoo xam ne duñ ay sax jullit say dëkkandoo ak moom gis nañu saasalama ni mu dëkkaloo nag ñi nga xam ne nekk ñu sax ay jullit naka la daa doxaleeg ñoom naka la daa jóge këram di leen seeti ba buñ feebaree yéene leen rek jàmm kon loolu jikko ju mat la ju rafet la joo xam ne si ci la ko yàlla takk ne ko wa innaka la ala xuluqin azim daa ngi si jikko ju kawe joo xam ne si doomu aadama néewaana mu jëflante ko doomu aadama moroomam boo xam ne si
maanaam am na dox seen diggante am na xaar ma yàlla gu dox seen diggante te loolu bi topp mooy topp yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moom ku ñuy topp la bu ñee ashhadu anna muhammad rasulullah li muy teg mooy taatuhu fi ma amar wa tinaabi amma naha anhu wa zajar topp ko ci li nga xamee ne moom la indi di moytu li nga xamee ne daf koy tere te buñ jaamoo yàlla ci lu dul li mu indi ci mu jaamoo yàlla ci lu dul li ñu indi li nga xam ne moom la indi fi yàlla nañ jaamu yàlla nii ba mu bëggee jàngale julli masalan ba yàlla jox ko julli ca rañaan ga ba mu xëyee dafa taxaw julli pratiquement nit ñi gis ko mu julli néewu leen di da ngeen def nangam da ngeen def nangam daa julli ci kanamu nit ñi gis su julli waan sax ba bërëb boo xam ne si daa taxaw ne tekk sax am lu mu fa wax nit ñi xamuñu ko sax dañ ko koy laaj daa julli taxaw léeg-léeg bu kàbbaree day taxaw ab diir not doog a commencé jàng nit ñi laaj ko dañ ko war a laaj ndax dañ soo da ngay taxaw tuuti kàbbar am ab diir doo ko tàmbalee jàng diggante boobu lan ngay wax daa am looy wax wala ko waa da ngay noppi noonu rek mu wax leen nangam laay wax kon ñoom daawuñ bàyyi ci moom dara loo xam ne si ñi ngi gis ne mi ngi koy def te xam nañ ne gis nañ ne mu def ko comme que def na ko rek war nañ koo def ndax dañ leen koo royloo kon il faut que ñu laaj ko lu ne lañ koy laaj ngir bëgg a xam ndax mooy ki nga xam ne loo ko laaj mën na laa tontu ndax mooy rasulullah su la tontu wu tamit yàlla mën na cee tontu kon kooku question waaye am laaj ko ñu mel ne rek li nga xamee ne moom la benn saxaaba ci saxaaba yi doon wax nit ñi kat dañ daa laaj yonente bi sallallahu alayhi wasallam lu baax nu ñu koy defee waaye man dama doon laaj ndax lu baax lii ñu am nii su amee ba ñëw est ce que am na ab safaan buy ñëwaat mais man yooyu laa doon laaj bu nit ñi laaj lu baax ab safaan lay laaj ndax lan xam lam doon bañ kaa tàbbi ñoo ko laaj ne ko ñun kat dañoo nekkoon ay ceddo nekk ay ahli jaahiliya di lekkante suñu biir ku man sa morom duma di doxale daal mooy li ñuy tuddee nguuru alxaaba xokkumul xaaba nii gaynde yeeg fegg yi ne ci àll bi di doxale ku man sa morom duma rek loolu lañ doon doxale ba lislaam ñëw est-ce que daañu dem ba yàgg nag ñu dellu fañ ne woon aw lu bon la laneen ab safaan ñëwaat mu ne ko waaw da ngeen dem ba loola ba nekkaat ci yu mel noonu mu laajaat ko est-ce que loolu bu ñëwee tamit est-ce que lu baax dana amaat mu ne ko waaw lu mu ko laaj mu tontu nag soo bàyyi itam dana am ak daxan li ñu tuddee am rax mu am ci biir am rax mu am ci biir ñu ne ko mu ne lay ay rax mu ne ko ay nit lañ yoo xam ne ñoo taxaw ci buntu sawara di woote la ñuy woote nuru na ne dëgg la day nuru dëgg te du dëgg yore làmmiñ wu neex bokk ci yéen waaye ci buntu sawara la ñuy taxaw du woote boobu ku lañ ca fekk ci ñu dugal la sawara mu ne ko waa ñooñu su ma doxee ba dajeek ñoom nu may def su ma ko fekkee mu ne ko su boobaa taxawal ak mbooloom jullit ñi te bañ a tàggu moom mu ne ko bu jullit ñi amul mbooloo nag jullit ñi buñ tàggoo comme jamono yii jullit ñi amul benn xalifa bu leen liyee nga xam ne ma boole jullit ñëpp kenn ku ne rek am nga sa kuréelu bopp bu dee noonu la demee nag na may def mu ne ko bàyyil ñëpp te beru moom Xuzayfa moo doon laaj loolu jamono yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu ne ko bàyyil kuréel yëpp te beru bul ci bokk fenn donte da ngay dem ba ca àll ba sax nga moy ci garab nekk fa ba faat fekk la nee na yu mel noonu laa doon laaj ndax bu demee ba jamono laaj ko naka lañ war a doxee fekk yonent bi sallallahu alayhi wasallam àtte woon li ñu bëgg a wax rek mooy laaj yooyu noonu ñu daa laaj ñoom saxaaba yi ak ñi daa ñëw moom moo daa génnee xam-xam bu baree bari ndax léeg-léeg am na loolu xel jëmu ca dañ koy laaj ñu doog koo xam
léegi nit laaj dara loo xam ne si pas forcément sax ne boppam lay laajal waaye ki xamut te mënta laaj ci mbooloo mi lay laajal ci xamut te mënta laaj ci mbooloo mi lay laajal te kookaa bu ko tontoo dina xam mooma ki mënta da laaj tamit te xamu ko woon man ko caa xame kon ñoom noonu lañ doon topp yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dawuñ ko bàyyi lenn ñu dëkk koo laaj ndax lan man koo xam ndax dañuy xam ne ci moom rek lañ ko mën a xamee bu leen xasee raw jeex na ndax diine moom lu ñu ciy defati ginnaaw rasulullah sallallahu alayhi wa sallam lu ñuy roy moo fi def waaye lu ñuy sos amut lu ñuy sosaat amut waaye roy rek ndax lu ñu war a def na ko lu ñu ci war a wax it wax na ko yaa ko xamut fekkee xamoo ko soo ko laajee ñu ko xam ñu wax la ko kon topp ko ci li mu digle moytu li muy tere topp ay sunnaam te sori wuteeg moom lool nag ndax yàlla avertissement bi mu ci def si ñiy wuteeg yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci ay seeni mbir yëpp wala di saboté loo xam ne si dafa nekk mandargam l'islam te yonent bi sallallahu alayhi wasallam doonoon loo xam ne si daf koo fonkoon lool comme ab sikkinam masalan daa guddal ab sikkinam ñu bari dañ koy saboté te yonente bi sallallahu alayhi wasallam noonu la ko daa defe yàlla ne fa yahdari alladhina yukhalifuna an amrihi an tusibahum fitna aw yusibahum adabun alim ñi nga xamee ne ñooy wuteeg moom ci fés yi ci kaw wala sax di ko saboté dañ def attention fitna fekk leen ci àdduna wala am mbugal fekk leen ci àllaaxira ndax leen na moom sang bi sallallahu alayhi wa sallam du lu ñuy saboté waaye lu ñuy roy la loo xam ne sii des koo war a def sa moom sang bi sallallahu alayhi wa sallam mas na wax ne sama xeet wéppay dem àjjana xanaa ko lànk ñu ne ko kan moo sañ a lànk wala kan mooy lànk mu ne man ataani daxalal janna wa man asaani faqad aba ki ma topp daal koo xam ne ci tànk yi doon yonente bi sallallahu alayhi wasallam nga topp kooku moom ci ñi mucc ci nga bokk waaye nag ku wuteeg moom nag donte yaa ngi wax ne bi jullit nga ak coggalkat yi bu ñuy sàmm mënta jaar ci yoon woo xam ne ci sàmm ba jëmu fa wa illaa rek dajeeg bukki yi wa illaa mu dajeeg bukki yi ci àll ba ndax yonente bi sallallahu alayhi wasallam kat nee na yamal xiyaam dana taxaw ca dexu kawsar dex googu nga xam ne yun saasalama yàlla moo ko jox ne inna a'taynaaka kawsar nee na di màndal mu seen ak mbooloo moo xam ne ci sama xeet lañ bokk dama leen di seen di leen xàmmee ndax xeetu yun saasalama sama xeet li ma leen di xàmmee yamal xiyaam mooy seen kanam yi dafay leer seen tànk yi dafay leer ndax lan ndax jàpp mi ñu daa jàpp mooy leeral seen kanam yi leeral seen loxo yi leeral seen i tànk fu mu leen séenee xam ne ñee ci man la ñu bokk waaye ne danaa seen mbooloo moo xam ne si ñi ngi ñëw ba ma kontaan di leen gàttandu malaaka yi dox sama digg ak ñoom malaaka yi dox sama digg ak ñoom ma ne leen ñii ummati ñii ci man la ñu bokk malaaka yi ne ko ah kay waaw ci ñoom ne waaye nag xamoo lu ñuy def sa gannaaw xamoo lu ñuy def lañ sa gannaaw mooy baddaloo wa gayyaroo dañoo soppi woon saw yoon changé ko di def la leen neex naam ci saw xeet lañu bokk il faut que rek ñu jaar ci mbóot ñu doog leen a jéggal wala yaas billah waaye màggaay bi nga xamee ne moom la ñuy màggal rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ak wekk gi ñu koy wekk moom sallallahu alayhi wa sallam ak di julli gi ñu julli ci moom ak màggal sunnaam ak lépp rek loo xam ne ci daf koo laal ndax lépp lu ko laal rek lu yàlla tànn la lu laal ci moom rek lu yàlla tànn la kon jullit bi war naa fexe ba ci cofeel ci wàll googu kenn du ko ca ëppale waaye mooy man loo xam ne si day nekk ci ay làmmiñ rek ran naana ku ne def ko slogan sa bopp bind ko sa buntu place wala bind ko sa mbubb sa t-shirt doxal moom di dem te kenn du la romb ba xool sa jikko nga convaincre kenn ci li nga ne kenn mënu laa romb ba naw la
ci ne yow kat ki ngay wax ne sopp nga ko sa coleen jii moom la daa solu sa waxeen yii noonu la daa waxee sa jikko yii neexoon na ko xam ne kenn mën na caa topp rek ba ñu ëpp ci li ñuy woote waa sopp nit ñu baax ñi di ko ndamoo di ko istati di ko def lu neen ci àdduna Philippines yi ci gis ñoo ñu woote woon buñ leen tiimoon nañ mel neexu leen du seen comportement du seen i jikko du seen i wax kon sopp du ay wax rek waaye topp la sopp du ay wax rek loo xam nit daf koy wax ne sopp naa diw sopp naa diw sopp naa diw bëgg naa diw waaye daf koy def di ko roy di ko jéem a topp yàlla na yàlla taw fee xam ñu mën koo topp waaye sopp ko itam mooy dafa àndal léppam dafa àndal diineem dafa àndal ay saxaabatu rasul sallallahu alayhi wa sallam ñi nga xamee ne ñoom la yàlla wërsëgale ñu fekk ko fi ànd ak moom gëm ko yemuñ ca waaye di ko xeexle ñàkk ci seen bakkan tuuti seen i deret ñàkk ci seen njaboot seen lépp ndax lan lii Muhammad indi mu taxaw ndax lan ndax fekk nañ fi seen i morom ñoom it ñoo xam ne fii fekk nañ sallallahu alayhi wa sallam gis ko daa ko adduna moom ay ati at amuñu taw feexi gëm ko kon ñi nga xamee ñoom ñoo ko def ba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jógee fii ñu jël diine ji tasaare andi ko ba ak ci Sénégal gi suñu digg ak Madina ga nga xam ne fa ne kenn xamul ñaata kilomètre mar suñu diggante te avant muy am téeméeri at agsi na fii ci réew mi avant diine di am téeméeri at ñëw na fii ci réew mi ci Sénégal kon ñooñu ay jàmbaar la te war waaye amul du oto am du laneen seen pasteef rek fu ne ñu dugg fa ngot ngoti fa ba agsi fii ci ñun ba tey yi ñu toog di ko waxtaane moom sallallahu alayhi wa sallam kon loolu ñooñu tamit sopp leen ci lañ bokk ndax ba yàlla di gërëm yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di ko muy mat ab leetaram ci sañ yàlla gërëmaale ca lañ bokk ñoom kon yàlla gërëm na leen ndax li leen waroon ci digg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lépp def nañ ko jàppal nañ ko ci lépp ci seen alal ci seen bakkan ci seen doole denjul seen dara ndax diine ji taxaw ba agsi ci ñun wa illaa buñ ko deful buñ teewoon seen yoo xam ñu faagaagal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te loolu du lu yàlla namm su boobaa loolu diine ji mën naa yem foofa rawatina coono yi nga xam ne moom la ndajoon xañ na duñ ci ak waaye bari lu julli ci moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam rawatina bisu ajjuma yi bu dig ajjuma bi saa sam yeneen ku julli ci man benn yoon nag yàlla dana julli ci yow fukki yoon yàlla dana defal ci fukki yërmaane yàlla julli ci yonente ci jaam bi liñ tekk mooy yërmaane yàlla defal la yërmaane ku yàlla di dañ ñaanal yërmaane nag da nga ko am ndax moom moo koy maye kon yàlla defal tawfiq ak topp ñu sopp yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu